asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu mbokk yi yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam bëggoon rek waxtaan ak mbokk yi donc di rappeler pour ñu peut-être ñi nga xam ni ça va être la première fois ñuy xool live bi Makhtar le Kagoulard di teewal 313 organisation boobu ñuy woowee 313 ok donc bëggoon rek waxtaan ak mbokk yi un peu ci li gars yi di wax li lëmbee dëkk bi comme on dit donc coronavirus bi gis nañ ni tey jàll dañoo yeewu gis ni ñu naan dugg na Sénégal right bon boobu ba léegi dégguñu woon dara côté Afrique mais pour la première fois defe naa ñu dégg ne dugg na Sénégal am na benn cas maanaam benn tubaab un français touriste je pense je suis pas sûr boo xam ni moom gis nañ ni yor am peut-être jot na dem duggi marché peut-être jot na def affaire yu bëri en tout cas kii na en contact ak nit ñi il est un peu rentré en contact ak Sénégal n'est-ce pas donc bon thème tey bi titre bi boo ngi pourquoi ñu war a céder à n'est-ce pas aux paniques au détournement de conscience et pourquoi devrions-nous être paniqués aussi xam nga damay saale dama fàtte une panique ok nous devions céder à la panique waaye dañoo gëj a làkk français fii maa xam donc français heureusement y a toujours des tournures des manières de les rang so anyway pour ñëwaat bu ñu seetloo ñun Malick Gueye ne live bi dafa blème pour direct bi Makhtar donc comprendre ma sànq moom dafa xawoon am problème mais léegi je pense que ça va normalement right donc bu ñu xoolee bon en fait damay dem dugg ci sujet ci kii bi quoi xam nga damay wax direct pour man pourquoi ma ni war ñu céder à la panique JMF nuyu naa la donc bu ñu xoolee Sénégal ok wala nañ xool nañ commencé déjà coronavirus nañ commencé définir coronavirus mooy lan bon pour ñi xamul benn virus la boo xam ni dafa am bopp couronne comme couronne quoi comme roi yeeg yooyu seen couronne yooyu bopp boobu la am mais virus la boo xam yàgg na ci àdduna bi du virus bu bees mais dafa daan nekk ci njugu bi ak ci gëléem yeeg yooyu fala de yàgg na du virus bu bees quoi nee nañ nag peut-être bon après dafa war a muter wala dara je sais pas loolu domaine ñoom bàyyi ibu la ñoom ñooy experts yi ñoom ñooy docteurs yi ñoom ñooy liggéey ci domaine boobu donc ñun duñu expert ci domaine boobu donc ñun li ñu mën a wax mooy par rapport ak li ñu constaté mooy bu ñu xoolee tey population mondiale bi ñaata la xam nga Pape nuyu naa la population mondiale bi ñoo ngi ci 7,2 milliards de nit ak ñi juddu démb ak barke démb peut-être ñooñu bokk ñu ci mais bi ñuy mujj a xool 7,2 milliards de nit ñoo nekk ci àdduna bi 7,2 milliards ok léegi ci 7,2 milliards yi ñu ne am na xaw ma 80,000 whatever xamatuma chiffre bi lan la ñoo xam ni ñoom la virus bi jàpp du dëgg ñoom le virus bi ñoo feebar ndongo xam nga ñoom ñoo feebar ñoom le virus bi jàpp ci biir loolu environ 3,000 ñoo faat 3,000 ñoo dee donc ci 7,2 milliards 7,2 milliards Abdou Salam Niass 3,000 moo dee bon donc est-ce que 3,000 yooyu c'est pas négligeable devant 7,2 milliards wala médias yi dañ ko médiatiser wala ni muy propager wala lan la exactement mais bu ñu xoolee coow li par rapport ak réalité bi xam nga nu ñuy bon peut-être nu muy propager woo moo gaaw mais côté dee bi nit ñi mu yóbbu mais attendez les amis bu ñu xoolee par exemple nañ jël benn kii bu mel ni paludisme par exemple paludisme mais lu muy yóbbu mais virus bi yóbbu ko te paludisme ñun depuis 1900
war nga dërëm ba léegi paludisme baa ngi Sénégal di rajaxe ma Sénégal lay waxal waxuma la ak monde bi parce que ñun bu gars yi tegee Barcelone contre Real Madrid Sénégal lépp taxaw ñun dañu seetaani Barcelone tubaab yi daal ñoom li ñuy kii ñun mooy tax ñu bàyyi suñu liggéey bàyyi activité yëpp ñëw ñoom seeni programme ñun ci loolu la ñuy surfer am nga you know seeni programme ñooma mais ñun suñuy programme ñoom seen yoon nekku ci ok anyway loolu benn point la maintenant bu ñu xoolee paludisme depuis yàgg na moo ngi am Sénégal ah ñu am chaque année ñoo ngi am ci am 198 milliards de nit la paludisme di jàpp 198 milliards ci 7 milliards yi 7,2 milliards la paludisme di jàpp right bon ci loolu 584 000 ñooy dee chaque année ci paludisme wala malaria ci ñooñu 90% yi ay africains lañu donc imaginez 584 000 morts ñooy am la palu du rey ah bon ci biir loolu 90% yëpp ay africains lañu wala en tout cas africains lañu d'après li gars yi def ñoom ñi experts yi kii yi ñu def donc ñun at the end of the day ñun am nañ yeneen yu ñu gën a choléra li muy rey mais corona bi rey gu ko quoi waxuma nag du lu bon waxuma duñ ko xeex waxuma dara mais coow li ñu bañ a surfer ci sensationnel boobu parce que tey jii gis naa ñoom Macky Sall ñu tax ay masque taxaw di jouer comédie ah di jouer comédie laa ko mën a tuddee wala ñoom dañoo wàllante seen biir président quand même un président wala dañoo bëgg wan Sénégalais yi ni yéen ñëpp da ngeen war a kii masque mais la réalité est que ils veulent vous détourner de l'essentiel mooy lan instant bi li nit ñi di xeex biir Sénégal ok ah li nit ñi di xeex biir Sénégal laa wax tey y a un problème c'est clair mais eggul fi ñoom fi ñu ko bëgg dañoo bëgg dañ leen bëgg a nax ñoom seen job mooy ñu régler problème bi seen job ñoom comme que affaire bi ñëw na ba dugg biir Sénégal ñoom seen job booy ñu régler ko lan la ñu waroon ñoom heure bi waroon na fekk ñu taxaw di xool masque yi ñoom sol nañu masque mais yaa ngi sol ay masque te wóor na ma ni population yi amuñu lu ñu sol loo leen jox pour ñu takk masque yi mais bala ngay wane loolu kay day fekk yow nga jox ñëpp ba pare après nag nga sol masque bi nga woy gars yi ok masque bi gis ngeen ni ma ko taxee noonu ngeen ko war a tax comme booy dugg avion ni muy demee mais yow yaa ak say ministre yéen nga xam ne yéen yéenay détourné xaalis dëkk bi ngeen door seen i masque taxaw c'est bien boo leen bëggee sensibiliser mais même Chine dañoo am problème masque yi dafa mujj a jeex léegi kay seen job moo waroon nekk ok on n'a pas assez de masques au Sénégal pour protéger wu ci affaire bi la ma war a nekk seen job mooy ñu xool lan moo xam dina yomb ci population yi ba pare ay temps dama joxe benn exemple jigéen bu gisoon mbaax mais fan bi ñu commencé wax Kleenex freedom xawma mais bi ñu commencé wax yàggul noonu par rapport ñun fekkee nañu jamono yi nga xam ni mais freedom dafa nekkoon benn affaire ñu bëri daaw ñu ko utiliser mais morceau lañ daan utiliser ba dañ est-ce que mës leen yàqal parce que temps yi fa lañ tolloo na tey par rapport coronavirus bi bu ñu xoolee par tey foofu lañ toll par rapport war a xool mooy nan la ñuy def lan moo mën a remplacer masque yooyu parce que c'est sûr que ñoom yoruñu xaalis bi ñu ko gérer ku mënul jëli ay bon et puis waxu jëli étudiants yi nañ ci ñëw après anyway mais ku mënul def effort côté yooyu bon bien que man beneen kii laa ci am mais amoo xaalis quoi parce que gis nañu j'ai des documents bon de partage naa ci Facebook bi confidentiel yoo xam ni kii dafa dem di lebi xaalis dañoo dem banque mondiale di lebi xaalis daaw da jàll la xaw ma lan di leb ñaata la woon 100 et quelques milliards 188 milliards xaw ma di ko kii di wax affaire PSE bi nu mu demee expliquer pour convaincre tubaab yi pour ñu lebal leen xaalis boobu wane ne amuñu xaalis loolu moo tax courant beeg yooyu yëpp n'est-ce pas donc ñoom instant bi dañoo waroon xool experts yi nañu woo docteurs yi Sénégal xaw ma de ay diplôme mais borom xel ñàkkul Sénégal quoi mais nañu xool docteurs yi ñan ñoo may yëngu ci kii boobu ci domaine boobu ñu liggéey ak yenn compagnie yi nga xam ni dañu defar ay kii en série par exemple ay usine par exemple usine boo xam par exemple day defar ay whatever soti baax xaw ma ndax ma nga fa ba tey ou non nga xool compagnie yooyu xool nan la ñu mën a créer benn boo xam ne dina accessible à ñëpp te du cher wala dañ koy maye mais fekk ñoom ci loolu la ñu war a concentrer wu l'heure n'est plus au discours kilométrique xam nga donc loolu mooy premier problème bi beneen bi mooy ñun sénégalais kaa ñu waxante dëgg ñun sénégalais yi ñëpp nga naan waaw coronavirus bi naan pour man agression li muy rey Sénégal mais coronavirus bi reyu ko Sénégal te est-ce que dina ko rey agression bi li mu rey yëpp non mais dafa bëri
am na yeneen mbir yu am Sénégal ay ñu nga xam ni yu doy waar yu am Sénégal yoo xam ni bon nañu waxante dëgg moom moo gën nekk ay problème quoi présentement. léegi nag lan la dañu bëgg a paniquer loo nit yi bañ loolu kii bëgg leen dugal ci yenn mbir yoo xam avec l'aide des médias parce que même médias internationaux yi mais seen problème mooy Chine problème la pour ñoom d'un point de vue économique Chine était un problème pour les États-Unis pour tout le monde parce que chinois yi ñoom dañoo mën a copier te ñoom dañoo yor ay usines yoo xam ne rapidement donc ils étaient un problème mais quelque part lii ñoom li am fii ah xam nga li am fii bàyyi Ibu bi yëngu ci kii médical nee na le coronavirus ne tuera personne au Sénégal peut-être après ñu laaj ko dina expliquer léegi bon moom ci domaine boobu lay liggéey carrément ñoom ñooy professionnels yi léegi donc ils essayent d'éliminer les Chinois quelque part côté économique ah n'est-ce pas donc yooyu yëpp média yan média la média occidentaux yi kan moom média yi mais nit yooyu nga xam ne ñoom chinois yi problème la si ñoom moom média yooyu mais pourquoi ñun chaque fois média occidentaux yi ñoom ñoo ñuy wax li ñu naan ci seen rythme ñoom tam-tam ñun la ñuy fecc quoi tout le temps problème bu am nit ki da nga xool sa contexte yow lan la ñoom seen contexte seen réalité seen environnement yooyu ak ñun suñu bos du benn donc lu nekk dañuy xool ñun par rapport ak ñun lu xew suñu réew ñu demee foofu léegi loolu daf may permettre ma ñëw ci ñi nga xam ni dañu naan ok léegi def leen ñaan bii da ngeen di ñaan parce que yàlla nee na ngeen ñaan ci amina astafurlah dafa am ay en tout cas daal ñuy jëngu ci diine bi ñoo ngi génne ay ñaan rek ñoo ngi génne ay ñaan présentement yàlla xam nga kañ la ñuy jox ñaan bi ñaan yi ñuy faj ñun bi mu ñu joxee xelu doomu aadama bi mu ko joxee xel mu xam la mooy ay microscope mu mën a xam mu médecin développé mu mën a xam mu may ko xel bi nga xam ni dina tax léegi boo feebar boo am ba demee ci hôpital bi ñu diagnostiqué la ñu xam ay machine dialyse ay ordinateur yooyu ñu am tout ce qui est programme yi nga xam dina tax ñu mën a lire ci biir ñu mën a xool ci biir yaramu nit ki mais jamono yooyu ñaan yooyu doon wàcc jamonoy Rasulullah amuñu woon loolu saxaaba yi te beneen bi mooy comme mel ni saxaaba mel ni Abu Ubayda al-Jarrah ci fukk ñi dig àjjana ci la bokk kooku mooy ki Omar Ben Khattab seeti woon changé wul mosul changé kii muy armam la bi mu nekkee gouverneur laa wax xam nga su Omar Ben Khattab bi muy nekk gouverneur xoola dañ ko daf ko visite surprise la ko defal gis Abu Ubayda mooy ki nga xam ne mosul changé il est resté le même xam nga la moo rey Abu Ubayda kooku ci bu ñu doon wax ni par exemple professeur rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kooku ci meilleur étudiant wu Abu Ubayda yi la bokk radiyallahu anhu mais xam la moo ko rey peste xanaa Abu Ubayda xamuloon ñaan bi xamu ko woon saxaaba yooyu ba Omar Ben Khattab bi muy nekk xalif mu ne du lekk tant que ñi mu kiiyul tant que feebar yi tant que moom ay sujet am ñu nga xam moom moo leen jiite tant que génn ñu ci feebar moom du lekk mais come on ñaata ñoo dee kon ñooñu dañoo toog ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam mais ñoom xanaa xamuñu ñaan yi dama leen bëgg a wax ni gars yi bu leen kenn nax aussi ci ay ñaana peut-être ku nekk bon c'est bien quand même parce que yéene bi baax na ñëpp ay yéene bu baax la ñu am dañoo yéene Sénégalais yi ñaan yi affaire yi mais ñaan yi léegi yàlla pare na ak ñun jox na la intelligence jox na la kii wàccoon na ak ñun yàlla jox nañu lépp maintenant il est question de nit ki nga utiliser sa xel chaque fois ñun même si et puis même ñi kii ci diine bi ñu bëri ñu nga xam ne ñoom ci diine bi la ñuy yëngu mais pourquoi bu ñu feebaree dem France wala États-Unis faju ji ñoom ñoo gérer diine bi ñoo gérer ay mais pourquoi saa ñu feebaree il faut ñu dem waaw kii bi de dem na France avion tel la demee France wala demee États-Unis mais tubaab bi ñoo koy faj quoi ay yéefar quoi ñoo koy faj right parce que moom am na moyen quoi du dëgg mais ana ñaan yi normalement dañ war a dugg xalwa nga du utiliser benn turu yàlla après nga toog nga wër mais demeewul noonu pourquoi demeewul noonu mais c'est parce que loolu du la faj li lay faj mooy nga dem ci ay docteur ñaan bi ci yàlla la jëm xel bi nga xam ni moo tax docteur bi mën la faj tamit loolu ci yàlla la jógee donc yàlla jox na la ñaan bi ba pare donc bu leen kenn dugal ci ay affaire yu ay ñaan ak yooyu saa waay fagaroo gën faju na nit ñi fagaru quoi na nit ñi fagaru xam lan moo lay kii xool leen experts yi lan la ñu wax nee nañu da ngay protéger sa bopp boobu da nga war a raxasu ak waree ba bant ak guróog wëñ bu weex waree ba damay da ko ne nii mais pour ngeen comprendre lu ñu mbëlta wax rek lu mu compliqué loolu laa bëgg wax xoolal def leen ko parce que ñooñu ñooy experts yi surtout
xam nga sénégalais yi na waxuma tubaab bi de sénégalais yi ñi nga xam ni docteurs yi nga xam ne def nañu ay recherche ci mbir mi ñu xam am yërmande ci seen askan ñooñu nañu génn ñoom ñu toog au niveau des plateaux télé waxuma benn docteur yu bëri nañu toog ñu journalistes yi woo leen mu am débat ñu waxtaan ñu xool ñoom ñëpp est-ce que seen point de vue na converger wala ñu xool fan la problème bi nekk bu docteur X waxee fële docteur Y wax fële docteur Z wax fële après ñu gën a jaxase bopp nit yi donc ñoom ñëpp war a toogandoo autour d'une table xam nga gars yi waxandoo so l'heure n'est plus à yenn yi on est en 2020 comprendre ngeen ñun de retard bi ñu accusé dañ ko war a et puis ñun en tant qu'Africain peut-être tamit médecine traditionnelle la waxuma ay affaire pétaaw ak yooyu de médecine traditionnelle la affaire reen yeeg yooyu am na ay famille Sénégal yoo xam ni boo demee ci village yi y a des familles yoo xam dañoo xam affaire poumon man gis naa ay séeréer yoo xam ne ñoom Arfan sama koñ la ñu dëkkoon pour ñi xamul fi may waxee quoi xam nga sama koñ ñoom njool yéen a ngi déglu right ñoom Arfan da ngay ñëw nga boo amee damm bi ñoom dañ koy faj mais te doo jaaree ci yeneen science la ñuy utiliser quoi xam nga bu lay faj mais c'est pas ay comme am na yeneen science yu yàlla wàcce ci suuf xam nga l'essentiel mooy dinañ la faj et y a rien de sorcier wala dara ay secret lu ñu xam malheureusement en Afrique comme disait l'autre un vieillard qui meurt et une bibliothèque qui brûle right donc ñu bëri dañoo dee ak seen xam-xam yi mais am na lu des ba tey donc ñooñu bu fekkee ni ñoom seen xam-xam dafa jublu ci affaire poumon wala affaire respiration ñoom nañu xool garab yooyu xob yooyu ñuy utiliser est-ce que amul benn tuyau foofu bu ñu mën a utiliser pour xam ni ñu koy gérer mais loolu pour mën a nekk il faut que ñoom ñu nekk médecine traditionnelle ak ñoom médecins yi nga xam ñoo ngi ci hôpitaux yi wala professeurs yi di jàngale faculté médecine université de Dakar il faut ñu toog autour d'une table mu am communication entre les deux mondes monde médecine traditionnelle ak monde bële mais dinañ am loo xam ni mais kenn du ko am ci adduna bi parce que ñun ñaari la ñu am ñun ñaari la ñu amandoo quoi xam nga bon kii ne connexion bi moo normal mais j'en suis vraiment désolé xaw ma lu xew parce que boobu ba léegi maa ngi déplacé pour am connexion peut-être fi ma nekk moo baaxul donc c'est un peu ça quoi c'est un peu ça donc pour revenir rek bu ñu céder à la panique xam nga bu ñu nangu gars yi réeral ñu quoi am na feebar yu gën a garaaw yu am comme li ma wax ay palu li muy rey Sénégal mais coronavirus ba reyu ko fenn Chine ni ñuy bëri yëpp 3000 kese la rey waaw mais attendez donc affaire fi ñu koy yóbbu waxuma affaire bi c'est pas amul mais fi ñu koy yóbbu eggul foofu xam nga donc fagaru moo gën faju quoi xam nga pour récapituler juste nañu bàyyi xel ci ne ñun boromi xel lañu nañu bàyyi chaque fois médias occidentaux yi ñoom di ñu réeral aussi xam nga chaque fois ñoom ñooy wax ñoom ñooy kii te ñoom dañu am ay intérêt économique gis ngeen ni mu leen jaralee ñu créer ay guerre ci dëkku jàmbur yi ay Irak ak yooyu dafa exterminer ay dëkk ay kii ndax pétrole kese gis ngeen loolu waaw gis ngeen ñoom li leen alal jaral mën nañ créer lu nekk ñoom la quoi donc ñun nañ ci dem a xel xam nga beneen bi nag bu may kii encore récapituler di fàttali mooy bu leen nangu ñoom Macky Sall détourné leen des combats bi yi gars yi nekk di mener instant bi mais les vrais nag laa wax waxuma la yenn fake yi waxuma la fake yi nga xam ne activiste fake yooyu nga xam dañoo langaamu ci yenn mouvement yi pour parce que ñoom ils collaborent avec les occidentaux là parce que ñoo leen di financer anyway je parle pas de ces gens là mooy ñi nga xam ni am nañ volonté patriotique en eux di xeex par exemple pour libération Guy Marius Sagna bi nga xam ne dafa clean moom il est clean taxul fenn xam nga boobu la yàgg na si combat bi mais taxul comprendre nga au moins il est constant pour libération ku mel ni kooku ñu mel noonu am na ñu bëri ñu ciy langaamu pour ñëw mën a dundaat parce que dee nañu seen bu nekkee ñoom rek ñoo woote kenn du leen topp xam nga mais combat boobu vrai seen combat mais bu leen Macky Sall détourné de loolu parce que Macky Sall ak ay maskam di jouer comédie bi muy jouer mais non comédie la xam nga dañ leen bëgg détourné de xeex bi quoi xam nga te xeex bi warul nekk tamit ay coronavirus affaire non xeex bi départ de Macky Sall moo war a nekk xeex bi Macky Sall il n'est pas qualifié pour diriger xam nga moo wan kooku ci boppam coronavirus la donc yaa Babacar Diagne nuyu naa la donc Macky Sall dañu war a xam mu départ déjà lii am yëpp affaire yu bon yi am Sénégal yii yëpp ni day wane ni waa ji ak ni mu koy gérer il n'est pas qualifié pour le kii sauf nag benn boo xam ne moom laay terminer mooy bi ñu ne Macky Sall dafa war a jëli étudiants yi
xam nga gars yi dañuy waxante dëgg c'est pas parce que nit sa adversaire Macky Sall mënul chaque jour mu def lu bon aussi quoi loolu mënul nekk nit la yenn saa yi day def lu baax mais sénégalais képp koo xam ni dama leen di wax déglu leen bu baax li ma la képp koo xam ni yow chaque instant yaa ngi créer chaque instant acharnement bi xool def leen attention ci moom place Macky Sall bi lay wër faalewul peuple bi parce que am na ñoo xam ne dañu julli ba pare xam lu ñuy ñaan non yàlla na Macky Sall déconné tey quoi tey yàlla na Macky Sall tey yàlla na jalgati lu jaral langaamu ñu langaamu ci lu jarul langaamu ñu langaamu ci parce qu'ils sont pas objectifs nit même booy xeex ak koo mënta xeexal da nga ci war a ànd ak dignité da nga war a digne en tant que xaar mi yow ni ma en tant que être humain yow da nga war a ànd ak yow bon mënoo ñëw di abaissé wu ci yenn niveau yi pour xeex ay say adversaire politique ak yooyu mais dafa am ñoo xam ni dañu tactique bu nekk dañ koy jël dañu sànni lu nekk dañ ko sànni waa ji léegi bi mu ñëwee mu ne mënuñu jël étudiants yi mais gars yi new nañu waaye nangam gars yi ñun ñëpp ay julli lañ rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ne dégg leen bu baax te ñi nga jàng fii seede nañu rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na yul mel ni coronavirus bu amee fenn mu ne ñi mu dal bu leen yëngu te bu leen jëli ñële bu leen jëli ñoom ñi mu dal nañu toog fi ñu nekk donc étudiants yi rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na yéen étudiants sénégalais yi nekk Chine rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen toog foofu mu ne ngeen toog foofu pourquoi parce que boo leen ñëwee am na ñoo xam yéen déjà da nga leen a bëgg mooy seeni parents yeeg yooyu xam nga yenn saa yi ngeen joxe seen life yéen ngeen joxe seen bakkan moo gën dara dal sa waa kër parce que da nga leen bëgg tellement sa ñoom yaay sa ñoom papa est-ce que di nga jël risque exposer leen ah non doo jël risque bi ñoo la gënal sa bopp donc da ngay toog li ci des nag nga ñaan yàlla xam nga boo fagaroo ba pare après nag nga toog ñaan yàlla mooy tie your camels first takkal sa gëléem balaa ngay wax te waxatu Allah n'est-ce pas donc gars yi foofu tamit il faut ñu def ci très attention mooy waa mais Macky Sall bañ na jëli étudiants yi nangam bu ñëwee benn waaye juróomi étudiants na tax ñu mettre 15 millions sénégalais ah ñu mettre leur vie en danger 15 millions de sénégalais non c'est pas possible gars yi yéen tamit li mu def ci lu bon li gën a garaaw li war a tax Macky Sall man personnellement boo loolu sama kii la mooy le fait que mu jaay ñu français yi l'impérialisme occidental man pour man loolu moo tax qualifié wul pour diriger Sénégal mais aussi c'est pas que way waa ji bu faxastaloo sax non mais mu demee Touba solul ay dàllam non xoolal rek mu ñëw taxaw ak kii ñu wane ñaari photo benn photo bi Macky Sall toog benn sëriñ après sumiwul mbaxane bi quoi après beneen photo bi mu toog benn tubaab mu sumi mbaxane bi mais mel ni culture mbaxane sumi mbaxane culture sénégalaise la wala culture jullit la mais sëriñ boobu kaala mais affaire de désert la adaptation en milieu naturel l'islam fi mu jógee ñooñu ay kaala lañ naan sol parce que désert beeg yooyu en Arabie donc ñun dañ ko adopté quelque part mais du bokkul suñu culture au fond whatever mais xam nga dañ naan yi bolam kaala bu rëy parce que après képp ku yëngu ci diine da ngay kaalaw mais loolu beneen ça n'a rien à voir quoi léegi nag pourquoi léegi ñu ñëw benn mbaxane par exemple ñu ne waaye sumiwul mbaxane bi sumiwul mbaxane bi quoi you know wala bi mu ñëwee sumiwul daal yi mais bi mu demee tubaab bi dafa sumi mais parce que ñi mu seeti tubaab yooyu ñooy seen culture la te quand même nit lu mu garaaw gaaw war nga ko wan ne am nga tuuti respect ci moom même bu nekkee sa ennemi am nga respect ci moom quand même bu ñëwee seet si la bu nekkee culture am la mais par exemple da ngay gis benn julli Sénégal mu ne non gars yi croisons les doigts mais chrétien bi moo mën a ne croisons les doigts mais mënoo ne croisons les doigts parce que loolu signe de croix la chrétien bi moom mën na ko parce que chrétien la mais julli ay baay xoolal ay l'épée de Damoclès xaw ma lan ay affaires yoo xam ni rien à voir avec sa culture ak sa histoire dañu dem bay damay joxe ay exemple rek pour dire comment ni ñuy jaxasee affaires yi parfois mais pour revenir ci coronavirus bi bu ñu nangu lenn di ñu influencer nañu dem ak ñun suñuy réalité ñun en tant que sénégalais li xew ci suñu environnement nañu xool nan la ñuy xoolee mënuñu jënd ay masque mais peut-être benn garab paftan boo ko jëlee nga kii ko noonu kii ko xam nga jël Babacar Diagne mu régler la népadement bi nii mën na am nga def ko sa kanam mën na am mu protéger la ci coronavirus mën na am comme que amuñu moyen nañu xool Lagos ban morceau moo gën a yomb Sénégal ban morceau nee nañu kii malikaan mais nañ jënd ay malikaan théorie
tailleur bu nekk ñawal 100 malikaan par exemple ñu ne malikaan bi boo jëlee ci digg malikaan bi nga def ci tel benn affaire nga ñaw ci ginnaaw nga teg ko ci digg bi ñaari malikaan nga kii ko mais nañu essayer ay affaire au moins léegi nag tailleur bu nekk ñu ne sas nañu la 100 nga defal ci 100 nañu xool déjà lan la ñu kii te ñooñu experts yi ñoo ko war a def bu ñu ko defee pare ñu ne tailleur bu nekk kii nañ la 100 après mais loolu au moins dina tax sénégalais yi mais nag ci biir loolu tax ci biir tamit ñu bañ a fàtte ni kenn waruñu détourner de li ñu nekk di xeex instant bi xam nga bu kii ñëwee gars yi nañu ànd c'est vrai que ñun en tant que peuple dañu war a ànd xeexandoo ko wane ni benn la ñu en tant qu'être humain en tant que peuple mais ci biir loolu tamit ku qualifié wul Macky Sall il n'est pas qualifié pour diriger les Sénégalais il doit partir loolu mooy dëgg ji ku ko bëgg nag ndax yow say émotion ngay topp am nga si droit quoi xam nga parce que ñun noonu la ñu mel ñun lépp c'est émotionnel wala c'est ay même bu ñuy voté ay vote sentimental la ñuy def yooyu yëpp am nañ ci droit ok mais quand même na ku nekk toog rek analyser dëkk bi dafa gën a arrière dafa jaar yoon insécurité bi nañu toog ñu analyser xool léegi dañu toog ba ay nit toog naan ay man yonent laa nit ñeme taxaw ci télé bi ne man yonent laa ñeme ay ñii naan woy man damaa dem màq muy taw man maa tax muy taw ay jigéen taxaw dem léegi bay tëkkuwaate taxaw naan man xalif laa léegi jigéen taxaw ne xalif la am ay taalibe yu naan ku ko laal jaaral suñu kaw kii mais bi ñoom maam Abdou Aziz Dabakh fii di dund ñenn borom mi nit yu baax yi doon dund Sénégal seeni jamono bëri nañu wallahi kenn ñemewul woon def loolu kenn ñemewu ko woon mais buñ demee tey ba ñëpp ñeme def loolu ñi ñeme tey di tëkku yàlla shirk bu dul jeex ba pare léegi bu ñu waxee léegi ku nekk di ñaan léegi ñëpp a ngi naan ñaanu tey bi léegi marabu yeeg yooyu ñoo ngi ciy profité ku nekk génne ay formule ku nekk def leen formule bi nangam mais coronavirus ñun war nañu xam ni nit yu baax ñi comme ni ma ko waxee sànq ci Abu Ubayda al Jarrah même yu nit yu baax yi ay nit yu yàlla ay maladie peste bi rey na leen jamonoy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soo war ba loolu aduna yàlla ay testam ne naa leen testé ay feebar naa leen testé ñàkk naa leen testé ngeen ñàkk seen i doom ak seen njaboot naa leen testé yàlla moo ko wax wala ñun dañu lire alxuraan bi donc loolu dafay am ay coronavirus am na yu gën a ñàng peut-être yoo xam dina am après mais xam nga lan mooy nit ki jarul ngay ñaan parce que bu la mbir mi fekkee ci yoon bi yow par exemple bi coronavirus di ñëw coronavirus xam nu ñu koy waxee ci français xam nga li ma la nu ñu koy waxee plutôt fii boo laa koy de coronavirus gars yi fii boo comme anglophone loolu la ñuy wax loolu ngay tàmm quoi mais coronavirus bi noonu la raay bu ñëwee ngay ñaan ay doigts pour man xam nga daal du jàpp bu la fekkloon ci yoon bi mais mën nga ñaan 1000 doigts du jàpp nañu wax dina du jàpp parce que nekkoo woon ci yoon bi mais da ngay xaar ba benn tool la nga ne waaye yàlla coronavirus waree non dimbale ma ci lii wala protéger ma ci la non avant muy ñëw yeneen maladie dina ñëw yàlla moo defee noonu adduna bi yàlla comme ni mu ne waxee Adama ak Awa ak Iblis descendez sur terre ennemis les uns des autres xool loolu day mës a am mënuñu ci dara décret divin la am na ñoo xam il faut ñu bañ la bu nekkee nit ku baax nga il faut ñu bañ la sans raison am na ñoo xam il faut ñu bañ lu baax am na ñoo xam ne dañu bëgguñu nit am loolu il faut am ñoo xam dañoo choisir ñëw da rey ay liir pour am alalu aduna pour dem nekk taalibe Iblis loolu dafay am ennemi la ku nekk da ngay choisir sa camp ku nekk da ngay choisir loolu mooy li yàlla décidé mënuñu si dara dafa am ay décret divin feebar yi dafay am mënoo si dara mais xam la nit ki war nga rus feebar bi ñëw ngay soog a dem ci yàlla quoi war nga ko rus pour man bokk peut-être ça n'engage pas mais pour man rus naa benn feebar ñëw fekk daw ma julli après ma commencé julli quoi dama ko rus quoi parce que lan la damay rus yàlla quand même mais je veux benn feebar bu ñëw yàlla na ma fekk maa ngi ci yoon bi au moins bu may ñaan yàlla ma xam ni lii vraiment booy li yàlla wax test la wala dara xam nga te yàlla daf ñu comme ni waxee daf ñuy testé tant que ñu ne ñoo ngi gëm tant que ñu ne dañoo gëm moo ko wax suratul Ankabut keroog wax naa leen ko fii dama leen koy répété waat ahasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun nee na yéen da ngeen defoon da ngeen a gëm te kenn du leen testé mais dañuy testé loolu ak dunia bi ñoo ànd beneen bi yàlla nee na adduna bi lépp day disparaître ñi dañu taxaw naan non couche d'ozone bi temps yi dafa wàññeeku xam nga temps yi mais rasulullah dina wax ay affaire ba pare te du am couche d'ozone bi mais yàlla mu ne adduna bi dafay jeex lu ñuy gën a dem dafay gën a détérioré wu loolu moom mooy décision lay mu jël l'essentiel buy détérioré wu na fekk yaa ngi ci yoon bi loolu moo ci am solo moom moo ko wax mooy lépp ay disparaître sauf kanamam moom Allah
rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne fin du monde di ngeen gis lii mooy nekk signes yi gars yi naan góor jigéen ñi fii góor jigéen ñi fële bon si vous le permettez si vous le permettez xam naa ne ça n'a rien à voir avec le thème mais mu ubbi benn parenthèse ci affaire góor jigéen par exemple góor jigéen yi quoi par exemple temps yi dafa bëri bon xaw ma ndax mën naa si wax après ou non mais parce que temps yi dafa bëri coow quoi ci góor jigéen yi ok bu ñu waxee góor jigéen gars yi ne bon peuple l'autre il faut ñu dem waaye non yàlla dafa alak peuple l'autre dañu doon def góor jigéen peuple bu bon ñooñu daaw ñu ñëw taxaw def ni seen loxo naan waa sama càmmiñ waaw may ma jàll wala affaire effet daaw ñooñu ay gangster la ñu woon ñooñu tey bu ñu leen doon xool par rapport ak jamono ji mooy ñëw ay gën la ñuy andi n'est-ce pas teg la ko ne la summeekul wala dara ñooñu ay gangster la ñu beneen maayen loo set la woon par rapport ñooñu dañ daan yemuñu woon rek ci góor jigéen dañ daan agressé ay caravane dañ daan dogaale ay caravane dañ daan def lu bon yu bëri la ñu boole woon ak góor jigéen yu bëri ba pare ñoom dañu toog ne waa l'autre yow da nga bëgg a baax mais you know say ñun bëgguñu baax kii dafa bëgg pur whatever xam ñooñu ay bandi lañu seen contexte ak suñu contexte du benn ñun ñaar ñoo am y a un góor jigéen ba nga xam dafa nekk fee góor jigéen mais y a l'organisation benn góor ay góor jigéen yoo xam dañu bëgg a organiser wu comme waa nouvel ordre mondial ñooñu dañu ñëw Iblis nekk seen chef mu ne leen xoolal fexe leen gars yi nekk ay góor comme ça parce que lu gën a mën a yóbbu nit safara ñoom ci loolu lañ nekk lu gën a gaaw yóbbu nit safara ñoom ci loolu lañ nekk en tant qu'organisation mais ci biir loolu am na benn xale boo xam ni ci biir daara bi lañ ko violé bi mu nekkee xale mu nekk góor jigéen am na benn gis waa jooju Jupiter xaw ma la jàppale ko ak benn taalibi mais ci biir nit ginnaawama mais am na peut-être benn kii boo xam ne dafay indi plaisir bu dul woon am plaisir ñenn ñi duñu bëgg sodomie par exemple yàlla duñu tere sodomie parce que am na lu fay am plaisir moo tax ñu tere ñu ko léegi nag bu nekkee da nga violé xale bi wala ñu koy violé di ko ba benn instant mën na mu commence sentir plaisir foofu léegi imagine moom est-ce que mook waa l'autre benn lañu mais du benn ça c'est d'un deuxièmement am na ñoo xam ni ah dañu sentir ne jigéen attiré wu leen quoi góor moo leen attiré jigéen attiré wu leen góor moo leen attiré mais pas jigéen quoi n'est-ce pas léegi ñoom bon premièrement ñoom première chose bi ñu war a xam mooy y a des kleptomanes est-ce que c'est parce que kleptomane nga que da nga war a sàcc kleptomane mooy ñi nga xam ils ont la manie de voler quoi est-ce que parce que yow kleptomane nga que da nga war a sàcc non est-ce que parce que mythomane nga que da nga war a taxaw di fen mais ay kilo yu ñëw si yow mais da nga ko war a xeex rejeter ko da nga ko war a rejeter n'est-ce pas am na ay yu nekk si nit ki yoo xam ne même yonent yàlla Yuusuf ah mais yàlla dafa ni bu intervenir woon mu daanu parce que ñun ñëpp a bëgg jigéen mais est-ce que c'est parce que dañoo bëgg jigéen xam nga wala bëgg jigéen boo xam ni peut-être yàlla daf ko may ginnaaw bu baax ah bugguma wax je veux pas être impoli pour ngeen comprendre fi may waxee xam nga essayaatu fiji bi n'est-ce pas am na ñoo xam loolu mooy di daaneel par exemple si jigéen right mais est-ce que c'est parce que da ngay gis benn jigéen boo xam ne ginnaaw bi dafa baax que jigéen bu ginnaaw bi baax da nga ko war a gérer non non pas du tout da nga war a résister parce que yàlla dafa ne may dañ leen sexe mu neex si yéen mais dañ leen tegal ay limites objectives yu ñu leen ci tegal par rapport ak sexe du n'importe quoi comment ngeen koy defee après mariage ngeen koy def donc am na ay affaires yu ñu teg du dëgg maintenant bu fekkee ni bon beneen bi encore mooy fii Californie am na ay benn waay expert am na fu mu doon liggéeyee mu bàyyi en tant que ci domaine médical bi mais nee na ndekete gars yi parce que dama remarqué ñu dëkk yu mel ni Amérique seetlu ngeen adolescents yi dafa bëri adolescent góor jigéen booy yu bëri ay góor jigéen lañ ñoom ñoo si gën a bëri ndekete ñu ne benn instant ci communauté noire bi ci biir ghetto bi jigéenu biir yi dañ leen doon piqûre ay hormones yoo xam ne dafay développer ay kii jigéen ci ñoom dañu ko doon piqûre donc par rapport ak programme boobu noonu am le nouvel ordre mondial seen programme boobu ah ñu dem di piqûre loolu ci mais xale yooyu ñu piqûre xale bi judd rek efféminé est-ce que moo ko waa l'autre ñoon ro mais non maintenant fan la danger bi nekk mooy ñaari groupe la ñi nga xam ne ay victimes lañu beneen groupe bi mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak Dajjal ñoom Iblis la ñu àndal ñoom dañoo organiser wu pour juste lu bon bugg yóbbu ñuy safara bu nekkee ñun Sénégal ni ñu koy defee duñ jéem a waxtaan ak gars yi jéem a créer dialogue quoi xam mais nu mu demee
parce que man dégg naa ay imam benn imam mu ne benn waay ñëw na si moom ne ko man jigéen moo may attiré mais dafagul acte bi quoi mais nee na jigéen moo koy attiré lan la war a def affaire daf ko métti quoi mais moo ngi jéem a xeex imam bi ne ko del jaamu yàlla lu bari del kii mais del xeex affaire continuer di xeex quoi loolu la ko conseil ak yeneen détails yu mu ko conseil et tout mais waa ji xam na ni lii góor moo ko attiré lan moo ko déclenché ci xam peut-être yàlla suñu borom moo xam peut-être moom test boobu lañ ko jox ok léegi kooku bu ñëwee société bi di ko rejeté di ko bëgg a rey chaque fois bu génne amul ku mu waxal chaque fois les gens s'acharnent sur lui ah mais moom nañu waxante raay moom ñële beneen groupe bi nga xam ne ñoom dajaal la ñu àndal pour récupérer ko day yomb mais dafay yomb donc ñun ñoo ko jël sarax ko beneen groupe bi donc Sénégal damay wax ñoo ngi wax affaire daara kaa ñu waxante dëgg gars yi waxante leen dëgg dem leen ngeen enquêtal seen bopp daara yi am na fa mag taalibe yu mag yuy laal xale yu ndaw yi peut-être nañ leen defaat ay góor jigéen li ma lay wax ni ku weddi demal nga enquête leen xale yi nañ leen wax ni am man la ma laaj ay nitu daara ñu ne effectivement gars yi dañu am na ñuy sàkku xale yu ndaw yi ci biir taalibe yi parce que lan la yow boo tilimee dëkk bi dañ lay rejeté caractère sexuel secondaire yi bu ñëwee sa xel day nekk si jigéen et tout nga commencé di développer yenn hormones yeeg yooyu mais tu as envie satisfaire besoin boobu boo nekkee yow ci société bi dañ lay rejeté parce que taalibe nga da ngaa tilim ah mais am nu muy demee rek nga dem sàkku benn xale bu ndaw donc loolu dafa am Sénégal donc il faut que les gens ñu jéem a teg dialogue chaque fois te nañu waxante dëgg est-ce que góor jigéen moo tax nit du nekk jullit non nañu dem leen laaj imam yi c'est pas parce que diw góor jigéen la que du jullit loolu génnewul nit ki ci l'islam loolu xam nga mais dafa am tradition dafa am lu fi amoon avant mag ñi dafa am pour man bokk stratégie bu ñu daan demee parce que bu ma déggee ñoom ñu leen di wax borom ñaari tur yi affaire bañ doon bañ mu banaal léegi waa groupe bale mooy groupe bu mag bi mooy groupe mafia bu mag dajal bi waa dajal ñi nga xam ñoom lu bon rek moo leen tax a jóg vous savez ce qu'ils font ñoom ah ñoom dañuy ñëw ñu fexe naan ñu góor jigéen ba mu mujj a banaal ñoom loolu mooy seen liggéey ñoom moom média yi dañ ko bëgg a banaliser mais mag ñu njëkk ña ils avaient compris parce que góor jigéen dans l'autre mais ñaata milliers d'années la avant rasulullah sallallahu alayhi wa sallam même rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñun 1430 et quelques années la donc góor jigéen yàgg na ci adduna bi donc yàggoon na Sénégal dëgg la wala dëgg biir Médine jamonoy rasulullah biir Màkk foofu amoon na ay góor jigéen dem la ngeen def seen recherche du dëgg mais dañ ko doon fexe mu tabu loolu moo doon secret bi dañu dem ba tur bi sax bëgguñu ko wax borom ñaari tur yi la ñuy wax tur bi sax dañu fexe mu tabu à tel point que affaire parce que duñ ko banaliser mais ñoom ils ont compris cela léegi nag ñoom moom média yi ñoom ñu fexe ils veulent nous essayer de nous faire avaler la pilule à petite dose n'est-ce pas loolu mooy la réalité instant bi il faut que les gens ñu commencer di communiquer leen xool leen cas par cas waxuma nag góor jigéen baax waxuñu ko de am na yoo xam moom à l'unanimité chrétien kii juif waxuma la jullit ñëpp livre amul benn borom xam-xam bu ko mës a accepté amul benn nitu yàlla ku ragal yàlla ku ko mës a accepté parce que dañu fi teg pour ñu multiplier wu quand même mais yàlla mu ne ci alxuraan bi mais boo leen di ji leen fuy sax du dëgg nga xam fu muy waxee du dëgg donc mais jamono changé na changement boo xam ne il faut ñu dem cas par cas ñu xool ku nekk booy bi taalibe la woon lii victime la woon lii moo tax lii dal ko donc ñu xool nuñ ko ciy génnee bàyyi leen ko muy fréquenter gars yi bàyyi leen ko muy mais boo ko rejeté soxor boobu gars yi di soxor non xaw ma lan ñëpp ñenn ñi bëgg ko def seen combat parce que amuñu argument ci yeneen combat yi parce que pour la plupart ñi si gën a jàpp ci xeex yooyu noonu seet leen li ma leen wax seen jàng soriwul xool leen bu baax li ma leen wax jànguñu français bu sori jànguñu arabe wala islam bu sori wala jànguñu ci dara ñi ñëw ñi ci gën a bëri du ñëpp nag ñi ci gën a bëri ils sont limités moo tax xeex boobu dañ koy jël way nangam ñële tamit beneen camp bi bàyyiwuñu loolu moom c'est clair ñoom ñoo ngi attaqué tout le temps par télé bi dañ siy jaarale seen programme télé bi suñu télé yi nii ñoo ngi siy jaarale seen programme par musique bi ñoo ngi siy jaarale seen programme par Hollywood cinéma bi ñoo ngi ciy jaarale seen lépp pour banaliser ko donc ñun il faut ñu yeewu ci loolu ñu sauver ñi ñu mën a sauver wala boog ñu ut si tiyaaba boog ak yéene bi yàlla mooy sauver ku ko neex ñi si des yàlla sauver leen ok mais quand même pour acharner wu ndi rek chaque fois comme ni ñu koy def di booy gars bi góor di kil rek ñu jël dóor ay xeer rey gaayan bi mais mën na am victime la mën na am xamu leen passé wam lan la peut-être dafa soxla juste que mu waxtaanal ku ko sauver la soxla
loolu kese la soxla mais pourquoi ñu koy rejeter ñi si des nag ñi nga xam ne ñoom dañoo taxaw ci télé beeg rajo bi moom dem ba ni maatay ñooñu tamit la moo leen yóbbu ci maatay boobu comprendre bëgguma tudd ay tur quoi xam nga parce que bëgguma promouvoir genre nit yooyu comprendre mais ñooñu ñoom dañoo dama ni irrécupérable naa leen mën tudde xam nga irrécupérable loolu laa tuddee ñooñu moom jigéen ñi yéen laay waxal boo leen demee ba ñooñu am yenn vues yi te genre yooyu dañoo dem ba nga xam ne comme sosalaat dañu ñëw ne la waaye yow kilifa la ñu gisee yow maag yow xaw ma dañuy installer le doute dans la tête des gens tellement dañoo bon xam nga tellement dañoo bon dañuy installer ci doute bi naan waaw pourtant imam bi gain mais imam bi est-ce que wóor na gain parce que imam bi keroog fële damay wax yooyu iblis fu muy jaaree yooyu rasulullah salaam mës na ànd ak Safiya jabaram radiyallahu anha ñoom ñaar ñu ànd am benn saxaaba bu ko gis rek rus daf ko rus ci lëndëm bi rek dellu quoi ci lëndëm bi parce que bindin dafa lëndëmoon amul woon Sénégal bay grève n'est-ce pas léegi mu rus rasulullah salaam moo ko dàqi ba jot ko ne ko xoolal man la ak sama jabar parce que iblis yooyu dañ naan suba iblis day ñëw c'est que yooyu fa lay commencer di développer di def ba ñu donc moom bu feeñalee loolu rek c'est parce que ñooñu tamit noonu la ñuy procéder benn instant parce que iblis la ñu àndal so xam nga dafa important pour ñu bàyyi ci xel quoi nañu dem cas par cas nañu xool booy yi nañu xool daara yi nañu xool daara yi booy yi nan la ñuy ci yan condition la ñuy dund nañu xool prison yi fépp foo xam ne ay nit dañ fay paquetage nañu xoolaat condition yi lan la nañu xool ñenn ñi fan la ñu jëlee virus homosexuel boobu fi ñu ko jëlee nañu ba leen bañ a rejeter à 100% bu leen rejeter rek ñeneen ñi récupérer beneen camp bi récupérer leen encore une fois 2 camps la bu leen récupérer waa nouvel ordre mondial jël leen waa Dajjal récupérer leen donc faisons très attention à cela xam nga donc loolu parenthèse doon par rapport à homosexualité bi xam nga bon pour revenir ci kii virus kii bi encore une fois li mu rey pali li muy rey kii reyu ko nañu ànd ak kii xam nga bu nekkee dañu def ay ñaan tamit nañu fagaru ba pare soog a ñaan nañu fagaru ba pare soog a ñaan il faut ñu def effort physique bi dañ ko war a def bu ñu xoolee benn mbir nañu xool benn mbir damay wax exemple bu kii la fa lay terminer exemple bi pour wax ni nit da nga war a def effort quoi mais doo toog rek kalu mais Moussa alayhi salaam Moussa yonent yàlla Moussa mais moom mooy Moussa quoi moom lañ gën tudd ci alxuraan ci yonent bi yëpp mais ba mu ñëwee mu jàkkaarloo ko géej gi waa bani Israël topp ci ginnaawam mais est-ce que dafa ñëw mu ne waaw dëgg la moom surtout buur dina métti de récupérer non dama ne boy yi surtout yenn boy yi am yenn gars yi nañu waxtaan ak ñoom rek bu ñu waxtaan ak ñoom quand même na dialogue am quoi man communication na am ba pare li ci des nag ñi yàlla ñi muy sauver mu yóol sauver leen ñi ci des ñun mënuñ leen dara donc ma ñëwaat ci yéen yàlla Moussa donc dafay ñëw mais bu ko neexoon mu ne bismillah mais géej gi xar du dëgg mais yàlla daf ko ni jëlal bant bi nga dóor ci géej gi defal effort physique bi nga dóor ci géej gi pour géej gi xar ñoom ñu mën a romb dëgg la wala dëgg pour dire da ngay def effort Mariam wala rasulullah sallallahu alayhi wasallam jour Badar bi mu dagalee arméem ba pare avant muy dajale muy ñaan ba kaala gannaaw du dafa dajale arméem ba pare teg stratégie bu doy waar la teg bu nga xam ne kenn mosul gis stratégie boobu mosul am ci histoire guerre jël borom flèche yi ci ginnaaw jël borom jaas yi ci digg bi jël borom lance yi ci kanam mais loolu la def après soog a ñaan ba kaala gannaaw dafa def effort intellectuel bi ba pare soog a kii ba benn saxaaba nekkoon nañu campé ci kanamu teen bi yooyu yëpp ci effort intellectuel yi la bokk du dëgg bu yonent yàlla Ayuba bi mu yaram bi nëb yàlla bi mu koy faj loolu la ko wax daf ko ni rek waxal defal ñaan bee comme ni ko gars yi di waxee ci coronavirus bi defal ñaan tel boo ko defee après di nga wër non yàlla daf ko ne jëla sa yaram baa ngi nëb de jëla sa tàng nga dóor ko ci suuf boo ko dóoree benn kii source dina génn après nga jël ndox boobu nga diw ko sa yaram dëgg la wala dëgg donc effort physique beneen bi yàlla moo wax surtout Mariam mu ne Mariam yaayu Jésus bi muy am doom mu ne accouchement bi dafa métti woon trop ba Mariam naan waaye yàlla lu tax du ma pour di ñaan moom pour mu dee ci jour boobu ndax douleur après mu am doom bi mu amee doom elle était faible right mais ci ni mu faible noonu yàlla ne ko waaw dama lay xool surtout Mariam yàlla ne ko ok Jibril yónni Jibril mu andil ko ndox right mais pour mu lekk lan la ko wax garabu dacee bi nga wéeru garabu dat bi nga wéeru tàndarma bi gësamal garab gi ndax ay tàndarma yu mûr dina romb nga lekk ci mais Mariam fa la amee doole gësam ay garabu tàndarma comment mais c'est parce que dafa war defal effort bi au moins ñun Sénégal nag
duñu liir loolu yëpp ci alxuraan bi duñu xool seetlu yooyu noonu moo tax dañu toog rek naan coronavirus ñëw na waaw ñaan leen xasaay tel wala ñaan leen aaya tel wala ñaan leen lii tel non da ngay fagaru ba pare soog a ñaan da ngay fagaru yàlla daf la jox xel may ñu médecine bu développé et tout fagaru leen affaire bi lii ak lii lay bañ nañu fexe loolu bu nekkee nit ki am nga ko sorel nit yi dem ne ñu mettre la nangul ñu mettre la en quarantaine waaw léegi nag nga soog a ñaan loolu la ñu wax mais pas ñëw rek toog ne waaye def leen parce que am na ñoo xam ni xam nga rek loolu day tax ñoom pour affaire daraja quoi man maa joxe ñaan bi man maa gën a xam ñaan bi en 2020 ñun ñaan bi ñu bëgg xam nga mooy lan nu ñuy piqûre nit mu wër xam nga ba pare nag ñu ne bismillah ñu piqûre loolu lañ soxla instant bi moo tax ñun chaque fois ci yéefar yi la ñuy fajoo xanaa loolu du signe nag sama gars yi loolu signe la xanaa nag loolu signe la pourquoi ñun chaque fois ay tubaab ñoo yu ñëw comme damay ñëw nekk paa bu toll ni man ma ñëw benn gel 18 ans benn tubaab ñëw ne su meekul jël blouse ba la nga def down nen xam nga sol blouse bi ñëw taxaw ma yooyu nga xam ne Babacar Diagne xam nga li may wax yooyu nga xam sa ginnaaw kii bi noonu dafay kii nii nga ñëw toog mu ñëw taxaw di parce que daf la war a faj mais imagine fekk man kilifa la par exemple mais attendez y a un problème quelque part benn yoon waaw mais chaque fois muy répété wu mais war naa nag xool sama ñaan yi nag naa fexe sama doom au moins mu dem jàngi médecine bi jàng li tubaab yi jàng li leen yàlla may pourquoi yàlla choisir leen ñoom may leen ko te man mayuma ko ma jéem a analyser loolu te man mën naa leen wax lan moo tax loolu am pour man bokk pour man lan moo tax lépp di wàcc si tubaab yi xamal ma en Tamsir parce que tout simplement da ngay jël nga dem bi ñuy nekk town da ngay taxaw ngay jël taxi boo jël taxi waaw sama waa ji man Colobane laa jëm de mooy la Colobane moom 2000 rek 2000 nga ne ko 2000 moom dafa cher de sama waa ji 800 la yor mu ne kii ñun suñu xam la moo doon suñu formule secrète mooy xanaa doo taalibe sëñ bi waaw taalibe sëñ bi laa kay waa yégal loolu am na fu mu baax parce que solidarité am na quoi mais le fait que ñu ne parce que doo taalibe sëñ bi parce que neddo ko bandum xaal pulaar la parce que murit ak murit la parce que sunnit ak sunnit la parce que tijaan ak tijaan la tey jii bu nekkoon Mame Maodo Malick moom moo créé moom la yàlla def mu découvrir le binaire la plus petite unité informatique appelée binaire ba tax tey informatique bi dem ba fi mu tellu nii tey mais tijaan bi avant mu koy jox ñeneen ñi l'humanité xam nga kan la koy njëkk a jox taalibe cheikh la koy njëkk a jox ba pare du xool dimension humaine de non taalibe cheikh murit bi mbokkam murit la koy njëkk a jox ba pare séeréer bi mbokkam séeréer la koy njëkk a jox tukulóor bi mbokkam tukulóor la koy njëkk a jox duñu xool mais tubaab yi ñoom lépp leen yàlla inventé loolu découvrir loolu parce que création scientifique amul découverte moo am pourquoi parce que mbir yaa ngi fii na bëtu mais yàlla mooy tànn ku ko neex gide la Amath Dia soxla naa la trop bu nekkee après mën nga ma woo wala ma woo la Amath Dia I need to talk to you man xam nga bu nekkee bu fekkee ni ñun chaque fois maa ngi fenn fil bi sax bu fekkee ni chaque fois ñun il faut ñu xool par exemple bon waa ji la laa bokk ak moom balaa may partager ak moom léegi tubaab yi ñoom mais li leen yàlla di may ñu inventé ko yëpp dimension humaine la ñuy xool parce que ba defe naa découverte laa yee bona donc découverte scientifique mooy am parce que les choses sont là couvertes mais yàlla mooy tànn ku ko neex mu jël maanaam la mooy découverte mooy lan bon feuille baa ngi nii feuille bi dafa am mbalaan bu yàlla teg ci kawam xam nga mu teg ko ci kawam surtout buur nee na fii ci États-Unis déclaré nañu high alert waaw élection yaa ngi ñëw tamit comprendre nga léegi mbalaan la yàlla teg fii ci kaw yàlla mooy tànn mu ne Akhenaton ako Ousseynou yow yàlla tànn nga dindi mbalaan bi parce que yàlla moo ne laqad karamnaa bani aadama dafa bëgg doomu aadama donc mooy tànn ku ko neex koo xam ne da ngay servir l'humanité mais ñun tey jii ñaata borom xam-xam ñëw ñu doog a ñëw Xadim waxee bu sa maa ngi lay nuyu ñun biir Fuuta ñaata suñu papa yi ñëw dem ak génn aduna ak seen i xam-xam yoo xam peut-être tey mënoon nañu servir premièrement ñun duñu bind tradition orale rek xam nga duñu bind déjà loolu mooy premier problème deuxièmement ni ñu koy dencee la entre nous affaire bi kenn du ko partager xool dimension humaine bi kenn du ko xool dimension mboq rek la ñuy xool mais tubaab bi tey li muy partagé moo tax tey ñun ñu am suñu jumaa yi sax ñu am fa booy noddu allahu akbar micro bi fa lañ ko branché ci courant lañ ko branché courant boobu nu mu sant résistance am ohm la sant courant boobu puissance bi en watt la sant courant boobu leneen ak leneen li koy composant am yëpp intensité bi ampère la sant mais yëpp ay turu tubaab la
amu si Diop amu si Ndiaye amu si ñing bu ñu waxee gars yi nañu non Afrique ñun ñoo découvrir affaire yi non come on man non ñun donc suñu jumaa yi li ñuy bàqoo et tout mais ay turu tubaab la mais lu tax yàlla jox ko tubaab yi question boobu yàlla ñun ñëpp benn lañ ci yow n'est-ce pas yàlla ñun ñooy jullit yàlla chaque jour ñu julli yàlla chaque jour ñu ñaan yàlla mais lan moo tax yàlla nga ni yow ci Alxuraan bi nga ni ñun ñooy hérité lépp ñun ñooy nekk ci kanam mais lu tax ñun ñu nekk arrière ba tey ñun yàlla ñu laaj la yàlla question boobu mais dafay leer quoi mooy pourquoi ñun ñu arrière parce que suñu soxorante suñu biir parce que faalewuñu nit quoi nit amin d'être humain bi yàlla bëgg faalewuñ ko quoi you know xam nga peut-être nit bi may yëkkati samay niveau moom laay faale xam nga xalaatuñu servir l'humanité dans sa globalité ñun xalaatuñ ko servir ñun xam la ñuy servir ah ñun fu ñu am intérêt ak affaire tubaab yi nag ñoom dañu liggéey moo tax tey ma toog fii tey Amérique toog Sénégal ñuy wax nii gars yi ñu nekk di déglu live bi ku nekk am information bi lan la benn technologie la jaar technologie boobu ñun suñu loxo jaaru ci ñun amul kenn si ñun koo xam liggéey nga ci même boo liggéey kenn nga da ngay négligeable devant la grande majorité yeneen même indu yi ñu nekk États-Unis xam nañu indu yi tey ñoom li ñuy def ñun defuñu genn wàll chinois yi même chose dañu naan coronavirus ak nangam mais ñun lan la ñu defuñu absolument rien lu dul lamenté wu lu dul ñëw toog di kii lu dul critiquer yenn yoo xam ne c'est subjectif ay critiques yu subjectif boo ñëwee nga wax leen sax dëgg wala lu object ñu la non da ngaa soxor gars yi dafa jaloux parce que ñoom ci seen subconscient programme jaloux ak ñaari programme yu gën a bon yi taal Sénégal mais programme jaloux nit ki daa jaloux ak beneen programme bi tudd maandu ñaari programme yooyu bu cangee rek ñu ne nit day maandu yooyu ñoo la ñu répété tellement ci devant les Sénégalais que dafa mujje installé wu ci seen subconscient yi paradigme habitude yi nekk ci subconscient bi yëpp ay ñaari programme yooyu ñoo ci ëpp doole jaloux non waa ji dafa jaloux parce que diw te pourtant même boo indi wax ni mooy dul xeer bi ñu la non dafa jaloux moo tax muy wax xeer bi parce que xeer bi xeeru Moussa ñing la commencé mais loolu moo tax nous n'avançons pas il faut que qu'on apprenne à travailler ensemble tamit ci lu bari il faut que ñu commencer servir nit quoi nit ñu xool nit quoi xam nga malgré que nag mënuñu mat ñun ñëpp nous avons nos défauts et tout man mii di wax ci mes défauts et tout mais dama soxla nit pour ma mën a génn sama défaut yooyu n'est-ce pas keneen soxla keneen donc daal loolu daal bon wax naa leen nag man sama live moom freestyle la damay dugg fii dugg fële génn fële dugg ay tangentes yu bëri parce que gars yi ñoo ñëw teg ni non nii la war a demee non kenn forcé wu ma ko amin nu ma neex laa koy defee quoi parce que pourquoi gars yi war ma tegal loi man nan laa war a defee sama kii liberté boobu il faut ma jox sama bopp donc pour ngeen comprendre ba freestyle la ñi nga xam ne nag peut-être dañoo mémoriser yenn logique yi nga xam ne la ko inculquer tu peux dire non waa ji thèse synthèse bu ma neexee ma antithèse soog a synthèse whatever l'essentiel mooy na message bi jàll n'est-ce pas donc maa ngi jégalu gars yi encore une fois ma terminer waat lii parce que dugg naa fu bëri mais damay ñëwaat ci début bi mooy coronavirus bi encore une fois li malaria palu li mu rey coronavirus bi rey ko ok ça c'est d'un deuxièmement ñoom Macky Sall bu ñu leen détourner de l'essentiel bu ñu leen détourner de combat bi nit ñi di combattre parallèlement mën ngay xeex kii bi mais bu ñu leen détourner ça c'est deux troisièmement ñii di ñaan naan ay def leen ay aaya diw nangam dem leen fagaru ba pare dem leen ngeen fagaru dem leen ngeen faju ngeen xool lan moo leen protéger virus bi lan la bëgg lan lay bañ ñu fagaru ba pare li may terminer mooy borom xam-xam yi médecine traditionnelle médecine moderne il faut ñu communiquer en ce moment parce que am na tamit Afrique lu ñu yàlla may loo xam ni bon bu ko gars yi parce que ñoom dañu daan am ay xam-xam yoo mënuñu ko expliquer mais ñële léegi boo ko ba xam nañu ay cellules ay des composants celluliers yooyu bon yàlla jaal na bu ñu boolee ñaari kenn duñu mën téye xam nga bon bi may terminer aussi mooy encore une fois masques yi bu nekkee affaire bi demee na ni mu demee te dañoo soxla masques yi d'urgence nous savons que nous n'avons pas les moyens pour gérer masques yi jox ku nekk masque tailleurs yi vous avez du pain sur la planche docteurs yi liggéey gars yi ngeen dem ci télé beeg rajo bi ngeen def leen commencé leen def ay recherche xool bu fekkee lan mooy masques yi ñuy yónni lan lañ ko defaree xam nga lan lañ ko defaree bon bu ñu koy defaree peut-être dafa am coton ci biir mais am na benn garab boo xam mën na peut-être jouer rôle boobu am na benn matériel boo xam ne biir Sénégal léegi nag boo xam ne yomb na Sénégalais yi xam nga ñoo ngi naan chloroquine xaw ma dafay faj affaire bi mais niim man boog bu ma doon def ay recherche man niim laay commencer quoi niim parce que niim du jeex biir Sénégal xam nga niim laay commencer comprendre parce que ñun dañoo am niim garabu niim yi Sénégal garab niim yi du jeex nañu xool xobu niim yi lan lay def ba pare nañu xool xobu niim yi lu muy def xam nga essayer rek expérimenter xool xam nga
ku nekk def après nag bon tailleur yi donc seen job nga kii yéen ak docteurs yi boo leen pare nga jox ko tailleur yi ku nekk sas nañ la 100 masques wala 200 masques y a 400 000 tailleurs biir Sénégal ku nekk 100 masques après nañu régler problème ku nekk sa koñ nga gérer mais avant loolu encore une fois experts yi nañu xool lan la ñu mën a def ñi nga xam nag am nañ moyen ñoom ñu dem jëndi masques yi takk ko parce que masques yi ay loxo moo ko defar nit moo ko defar ah ñi nekk États-Unis ak France ak yooyu ah gars yi fii boo demee Walmart di nga gis masques yi du jeex boo demee Amazon ay bulks yi ñuy jaay par en gros kii na ñëpp ku nekk ñu sas la benn nombre boo xam ni par exemple waa New York ñu leen war ngeen génne 40 000 masques waa New York ah am ñu ko organiser am ñu ko gérer ñu yónnee Sénégal ñu ne waa kii te loolu périodiquement ku nekk boo fayee ko sa paycheck every Friday chaque Friday da ngay fayee ko am na $10 yoo xam moomoo ko chaque Friday $10 yooyu Sénégal moo ko moom nga jël gars yi collecté ko noonu la ñu mën a liggéey ensemble liggéey en tant que mbooloo incha allah xam nga ñoo ngi jégalu bu baax nag bu nekkee gudd na di leen nuyu yéen ñëpp ku nekk turam ak santam